amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. waaw loolu kabul ki réewuñ ci lu ñëw taxaw leen oto bi ñëw taxaw leen oto bi ñëw. ñoom bu ñu jëlee réew mi ak bu ñu leen joxee majorité assemblée nationale dañuy criminaliser góor jigéen waaw ñu delluwaat. moo taxaw ci biir université Cheikh Anta Diop boo xamante ne foofu la ñuy tàggat ndaw Sénégal ñoo xamante ne ñoom ñoo war a utiliser réew mi ëllëg léegi ñu commencé di dugal ci seen xel yi ne góor jigéen lu baax la Ousmane Sonko taxaw publiquement contrairement ak li mu doon dig sénégalais yi mu ne moom buñ ko joxe majorité assemblée nationale day criminaliser góor jigéen mu delluwaat mu ne Sénégal société laïque la kii bañuñu góor jigéen dañuy tolérer góor jigéen ci réew mi te laïcité kii góor jigéen bokkul ci laïcité religion la concerné gëm-gëm la concerné loolu moo tax ñu ñëw fii tey parce que ñoom pare ku ñu pour ñu criminaliser kii phénomène bi ñu ne na askan bi yëpp jóg ngir ñu xeex loolu ñu voté loi bi assemblée nationale ñu criminaliser góor jigéen une bonne fois ci réew mi am jàmm sénégalais yëpp am jàmm ku nekk am jàmm parce que loolu ko amul yàlla mun na babal réew mi voilà yàlla du babal réew mi ñun ñu jóg xeex phénomène bi ngir mu jugee looloo ñu indi fii du fi am Maodo Maodo góor jigéen du fi am du fi am borom njurul 15 maladies lay faj fukki jàngoro ak juróom dana faj ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bëdi lëndëm biir buy metti ndigg luy metti tànk yu metti estomac bi nu mu mën a mel ci yow da koy dindi ak insomnie ak sinusite yow yëpp da koy dindi sinusite moom nu mu mën a mel ci yow bul ko opéré garab bi da koy dindi borom njurul nit mosu ko jënd te gis ci résultat yow mi nga xam ne da nga bëgg ñu seetal la defal la ñaan mën nga woowati ci numéro Dakar bi di nga ma jot incha allahu rabbi den la defal seet incha allah lépp lu nekk ci yow dinañ la ko wax jërë ngeen jëf